إنا فتحنا لك فتحا مبينا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك. asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi seetaan Asbab TV ñu ngi leen nuyu di leen ziyaara te nag ñu ngi fii ci daara Adja Mati Mbaaxe Njaay ci jàllalaay nekk ci diwaanu Linguère incha allah fas yéene def benn interview rek waxtaan ak borom daara ji di sëriñ daara bi di Oustaz Baba Ndiaye mi ngeen di gis nii mu nekk suñu càmmoñ waaye it ki nga xam ne mooy Oustaz Babacar Ndiaye moom it nekk responsable ci daara ji di ko jàppale ci lu bëri incha allah bu ñu duggee waxtaan bi rek dinañ xam liggéeyam ci daara ji te di ngeen gis ni nga xam ne noonu la koy doxalee li ñuy jëkkee nag mooy ci sëriñ daara bi di Oustaz Baba Ndiaye waxtaan ak moom laaj ko yenn question rek sëriñ daara ñu ngi lay nuyu Oustaz Baba. waaleykum salaam. waaw bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi wal abdulillahi wasalaatu wasalaamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. ñu ngi nuyu suñuy mbokk ñëpp mbokki Jolof ak li wër Jolof yëpp ñu ngi leen di nuyu di leen yëgal ne daara ji ñu tuddee suñu maam Adja Mati Mbaaxe Njaay ma ngi leen di yëgal. jërëjëf Oustaz ñu ngi lay nuyu bu baax di la ziyaara mën nañoo xam tuuti jaar-jaar ci daara ji maanaam daara Adja Mati Mbaaxe Njaay mi kañ leen ko sos ak lu waral sos gi. waaw daara ji ñu tuddee sama maam Adja Mati Mbaaxe ñu ngi ko sos 2023 la ñu ngi sos 2023 daara ji ci sosin bu yéemu nag ndax man Saalum laa nekkoon dafa jàngale dem ba sama xel wàññeeku naa ñëw delsi fii ci Linguère pour jàngal sama bokk ni daara laay jàngale nekk fële ca jumaa ji mag ji jàkka ji jigéen ñi di jullee fa laa àppoon di fa jàngalee dem ba mu yàgg sama maam ju baax ji maam Ibra Njaay ñu di ko wax maam Ibra Mati mu ne ma yow de am naa rakk joo xam ne bëggoon naa mu tabaxal ma daara waaye ma doon am xel ñaar ci pour ku ma koy yoral du ma ko am comme yow nag ñëw nga te yow lii daal mooy sa bëgg-bëgg danaa ko wax mu tabaxal ma daara kàddum googu moom la yàlla barkeel mu wax ko benn bés bëccëg bu tàng jër la ma woone ma sama rakk bi ñu mën a doon wax ñëw na ma ñëw mu ànd ak man ba fii nii tey mu ne waxal daara ji noo ko bëggee daara jooju moo nekk nii tey ñu tuddee ko yaayam Adja Mati Mbaaxe am na yàlla yërëm ko daara jàngi nii bu ko tabaxee ba pare rek la na ma sa daara nga moom waaw te loolu la def ànd ak it nag loxo moo su cee jóg di ma jàppale bu baax ci lépp lu ma soxla rek kon loolu mooy daara maam Adja Mati Mbaaxe Njaay. macha allah waaw daara ji ñu ngi jàng alquran waaye ban riwaaya la ñuy jàngee ndax dañoo jël benn riwaaya rek di ko jàngee wala dañoo jël yeneen riwaaya yu bëri boole ko. waaw te tey loolu daara ji riwaayatu Xafsa la ñuy jàngee lu dul ne danaay am donc boo xam ne lay jógee ci yeneen daara yi ñëw te fekk daara yi jógee war sa la ko doon jàngee ñu nañu am loolu waaye loolu bëriwul benn lay doon wala ñaar. waaw waaye daal riwaaya Xafsa mooy cosaan bi fii daal. mooy cosaan bi moom la ñuy jàngee. macha allah mën nañoo xam daara ji boobaak léegi maanaam ci ndong yi fi nekk nii jot fee jaar ñaata ndong lañ. waaw daara ji day ba fii may wax ak yow. li nga xam ne mooy lim bi mooy 104 élèves. ci la toll. dañuy fanaan wala dañuy wàcc ñibbi. déedéet dañuy jàng. boo comme dañuy xëy 8 heures bu midi ñu wàcc. 3 heures ñu gont bu 5 heures ñu wàcc. amul ñuy fanaan man amagul internat amagul ñu fi fanaan ci daara ji. déedéet bëgg nañ ko nag waaye amaguñ ko ñu ngi koy ñaan yàlla bu baax. incha allah yàlla na ko yàlla sottal njàngale alxuraan ku ne xam ne bëri na jafe-jafe boo amul ñu la jàppale
fii nga nekkee ci Diallo est-ce que maanaam waa koñ bi ñu ngi ciy jàpp nday daara yeeg yu mel noonu ndax ñu ngi ciy jàpp ak it ban appel nga leen lancé. waaw waa koñ bi ñu ngi ciy jàpp bu baax man commencé ko ci comme li ma la waxoon léegi sama rakk ji Oustaz Babacar Ndiaye ma ngi ciy jàpp bu baax ci biir ci biti ñi parents d'élèves yi tamit noonu la ñoom ñëpp jàpp nañ ci mel ni daal ñoo xam ne ñoom yàkkamti woon nañ bëggoon nañ daara ji ñëw ñu jàppale nañ ko ci bu baax a baax a baax a baax waaw bu baax jërëjëf xam naa dañuy ñëw si Oustaz Babacar moom it mu présenté wu wax lan mooy rëram ci daara ji incha allah ma responsabilité si yow. salaamaaleykum wa rahmatulah. sëñ Aliou ñu ngi waaleykum salaam wa rahmatulah. mbokk yi seetaan ci Asbab TV yëpp. di leen ndokkeel ci koor gi ñu jógee di ñaan yàlla ñu ko yàlla nangul. di delluwaat di sant yàlla di julli ci sotti bi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. di wax ne ñu ngi fii ci daara aji ci Mbaaxe Njaay comme ni ko suñu mag ji waxee léegi. muy borom daara ji di Serigne Baba Ndiaye. daara ji nag wax dëgg yàlla li may wax toujours rek lu mel nii su fekkente ne yàlla dogal na ko mu ommat ko ba agsi teg ko ci sa buntu kër. nga doonam jullit amatoo lay ngir xool ndax daan ma ciy woo wala du ma ci woo. dañ ci war a jàpp rek te yàlla tax. def ci li nga xamante ni itam moom nga ci war a def. loolu mooy suñu cër ci daara ji. waaye gannaaw cër boobu muy jullit ak mbokk ma muy mbokku deret ci kii nga xamante ne nii mooy borom daara bi suñu mag waaye ki nga xamante ni itam moom la yàlla dogal mu jaare ci ay loxoom muy DG moom Mortala Ndiaye Alaaji Mortala Ndiaye wax dëgg yàlla mooy ki nga xamante ne nii ci xéewalam la yàlla jaarale daara ji mu tabax ko te bi ñu koy tabax jëlu ci dërëmu doom jëlu ci dërëmu rakk jëlu ci dërëmu jabar daf ko def waqf lillahi taala comme moom mi nga xamante ne nii mooy mbokk man loolu la ñun ñi jàng alquran itam war nañu am cër boo xamante ne nii war nañ ko mën a jàppale ci daara ji loolu moo tax lépp luy wàllu volet administratif ci daara ji dañ ciy jàpp lépp loo xamante ne nii itam ay xalaat la ak ay conseil wala ay journée yoo xamante ne nii daara ji daf koo bëgg organiser dañ ciy waxtaan ak suñu mag ji waxtaan ci ak moom mi nga xamante ni mooy initiateur bi waaye waxtaan ci ak kilifa gi fi nekk tey di Ibrahima Ndiaye ak rakkam di délégué de quartier bi di Abdou Ndiaye daanaka gannaaw yàlla ñii ñooy ñi nga xamante ne ni ñoom ñoo ŋànk daara ji buñ ci boolee ndey daara yi ak population bi yëpp ñi daal la ñuy doxalee macha allah daara ji kon maanaam am na organisation bu baax boo xam ne lépp du ne am na ko koy taxaw tey jii ku ñuy seetaan bëgg ñëw indi doomam ci daara ji ban bunt la mën a jaar pour yegg si incha allah. waaw alhamdulilah daara ji am na organisation bu baax ndax biñ ko fi defee itam waa koñ bi seetaan te boo xoolee ci affiche bi ci bunt bi da nga fa gis ñetti numéro yoo xamante ne ni ñett yëpp dañuy valable pour képp koo xamante ne ni bëgg nga fi indi sa doom nga jaare ci ñett yooyu muy numéro Ibrahima Ndiaye bu ñu tudd léegi numéro délégué de quartier di Abdou Ndiaye ak numéro borom daara ji di Serigne Baba Ndiaye waaye man mii di wax ak yéen itam Oustaz Babacar Ndiaye képp koo xamante ne nii jaare nga ci man yàlla mën na dogal dana yomb lool ba nga mën a dugg ci daara ji su fekkente ne adhésion bi la wax dëgg yàlla cherul ni inscription bi 3000 francs la mensualité bi itam kazalika parce que comme semi internat la dañuy jàng di wàcc di ñibbi yorul xale yi lekk yorul xale yi naan li borom daara ji di dimbandikoo rek moom lañ fiy dajale waaye ku ne xam na ne alxuraan moom fi jamono toll daanaka fayakoo duñ ko noonu ci daara yu bëri yooyu dem dëgg la kon ku bëgg inscrire 3000 la moom la ñuy fay mensualité bi 3000 lay doon incha allah te dégg na numéro yooyu nga wax kon xam naa après bu ñu gisee affiche bi rek dinañ gis numéro yi nga xam ne ku ci bëgg a dugg mën nga see jaay dugg ci daara ji administration bi comme ni ko waxee yore wi yomb na wala déet ak ci taalibe yeeg parents d'élèves bi. waaw bon mën nañ ne yomb na yombul parce que yu mel nii moom surtout fii ci Jolof problème bi ngay gën di am mooy problème paiement ndax
léeg-léeg ma tooñ nit ñi wax ko ci samay xutba ne leen bon bi ci kër gi sax dañuy njëkk a fay sëriñ daara est-ce que loolu nag waxuma ko ngir xeeb bon ndax moom tamit day daan dooleem waaye dama ko wax rek ngir ñu bàyyi xel alquran xam ne ku jël sa doom yóbbu ko ca daara ja wax dëgg yàlla bu weer dee la nga warloog sëriñ daara ba war nga koy mën a jox ndax moom tamit da nga xëy ci dépense moom fii ci daara ji gannaaw yàlla fi la yaakaar dépense ndax bu njëkk nañ daan doxalee mooy sëriñ daara bu nga ko joxee ndongo daara bi moo daan ànd ak moom di dem ca tool yi di bay bu nawet jotee bu noor jotee ñu bokk dund ñoom ñaar waaye léegi comme dépense bi jógee tut ca tool yi ci poos yi lay jógee kon ala kulli xaal sëriñ daara bi moom dañ ko war a dimbale rek ci li nga xamante ni moom lañ séq ak moom suñ ko mënta yokk kay loolu moom bu weer dee dañ ko war di mën a matale waaye loolu moom wax dëgg yàlla problème bu rëy la bu rëy la daara yi day jël ay cas social waaw day jël ay cas social waaye bariwul nag li tax itam mënul bari mooy comme li ñu wax la ñu fayeeku néew na te 104 élèves benn sëriñ daara bu ñu koo yor benn sëriñ daara yor këram bëgg a jël jàngalekat di ci fay loolu wax dëgg yàlla ku ne xam na ne loola dana xaw a néew lool te fii ñu nekk nii ku ne gis na ni nag courant la ndox la ak femme de charge bi nga xamante ne nii mooy toppatoo setu daara ji ak xale yu ndaw yi loolu lépp boo ko bëggee jël bëgg koo génne ci weccet woowu day xaw di doy waar rawatina ba nga xamante ne nii matalewut foofu moom ñu ci woowaat appel ñëpp ñi nga xamante ni seen njaboot ñu ngi fi ñu gën ci jàpp ñi fi seen njaboot néew ñi dem te ñu bëgg liggéeyal yàlla bunte ngi nii pour liggéeyal yàlla dëgg la kon ñëpp a ngi lay dégg incha allah xam naa dina am ay retours yu positif bu soobee yàlla kon waaw kon ba tey ñu ci interview bi nga xam ne mu ngi defal ak daara oustaz daara Adja Mati Mbaaxe Ndiaye bi nga xam ne oustaz Baba Ndiaye moom moo ko yore nekk fii ci diwaanu Linguère ci quartier bi ñuy wax Jàllulaay ñu ngi toog it ak délégué de quartier bu Jàllulaay bi incha allah mooy bokk ci waa daara ji ndax it maanaam njaboot gi nga xam ne ñoom ñoo jël seen alal def ko ci daara ji ba mu taxaw moom ci njaboot googu la bokk kon dana ma wax ci turu njaboot gi waaye mën naa wax tamit ci turu quartier bi incha allah kilifa gi ñu ngi lay nuyu bàyyi la nga nuyoo ak présenté wu. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñu ngi leen di delloo nuyu bi. di la ziare. di rafetlu liggéey bi. maa ngi tudd Abdou Ndiaye. délégué de quartier Jàllulaay. comme ni nga ko waxee aussi bokk ci ñi nga xam ne njaboot bi sos daara yi. ndax suñu nag moo ko tabax. suñu situation quartier bi ni mu demee ak alxuraan bi ñu xaw a tumuraanke waaw mu ngi waxtaan ci suñu mag borom di jaay taxawal ne aussi am dogal waaw jaay ñoom ñu jox ko ba léegi wax dëgg yàlla mu koy doxal waaw rek di gën a ñaax nit ñi ñu gën cee jàpp taxawal moom maanaam nit a ko def waaye bu ko defee pare da ko jébbal yàlla donc leneen yi am ñëpp ko bokk bokk jullit yëpp rawatina nag waa koñ bi kon sànq ni ma dégg Oustaz Ba ka wax rek ñu woo ñëpp ñu jàpp ci lu ñu bàyyi mën daara yu daara Mor Talla daara yu Mati daara yor sa Njaay daara yi Jàllulaay daara Alxuraan ñu ñëpp vraiment di ci jàpp ci lii dafa loolu aussi mel ne ñaari ustaas yi Babacar ak Oustaz Ba seen taxawaay wax dëgg yàlla ba mu sosoo ba léegi ñu ngi ci góorgóorlu lu ñu mën ñaan na xanaa yàlla ñu jàppale yàlla jàppale introduction bi waaw comme ni nga ko waxee noonu maanaam ki nga xam ne moo sos daara ji mu ngi tudd Mor Talla Ndiaye mébétam ci alquran waaw moom mébétam ci alquran bëgg ko dee jàng ak bëgg alquran rek tax mu sos ndax bi mooy deuxième daara ji mu sos ñu ko a sos Tiwaawan d'abord waaw ba mu am ay quelque temps mu doog a ñëw tabax fii waaw mu tabaxee te mun na wax mu di ci dara lu yàlla moom Jolof la doomu Linguère la. waaw fii ci kër gi la dëkk. waaw macha allah. lii ci kër gi la bokk. waaw bu ñu see angle bi ak bi yëpp. benn kër la. léegi nag mu jël benn roq bi. moom tabax ci daara ji. moom comme ay terrain la. moom côté bii. ma dëkkee la rek. Ibrahima mii si mag dëkkee côté bële. moom mu jël terrain tabax ci daara def ko def wax. bisimilah. alhamdulilah
rek pour ñuy jàng alxuraan waaw kër ba nga ne bu ko dëkk këram daal lii moom daf ko def rek pour alxuraan yow ban poste nga yore si daara ji waaw daara ji de xanaa di toogal famille bi rek waaw toogal famille bi rek yaa fi toogal famille bi waaw toogal famille bi rek famille bi tamit nag ñoom dañ ne woon sax daanaka jël ñu fi toog ndax daf dañ naan ba joxe ko pour rabu ci lan bi waaye nag boo gisee ñu fi toog pour jàppalante ak ñoom la rek dëgg waaw bu ñëwee suñu xel bu rafet ba laaj ko bu ñu amee lu ñuy laaj ñu laaj ñu ko ñu mën aussi def ko ci loolu daal loolu la naan fi toogee moo tax nag moom mooy PCS su Agilou mooy président conseiller surveillance Agilou waaw moom loolu lay liggéeyam CS la nekkoon ba yàlla dogal ñu nommé ko loolu mais ñu koy tabax boobu mu ngi CS waaw mu directeur foofu mais léegi mooy PCS Agilou moo taxoon naa ci jàng bëgg alxuraan dong ak bëgg lu baax waaw tuddee ko nag yaayam jàmm ci Mbaaxe Njaay waaw macha allah loolu day wane daal organisation bi ni ñu ko doon waxee sànq am na ci ndax def nañ administration boo xam ne ku ne am na nu mu ciy gérer macha allah waaye léegi en tant que délégué de quartier taxawaayu waa quartier bi ci daara ji yaa ngi sànq yaa leen woo waaye taxawaay bi lan la war a doon ak it ba tey soññaat waa quartier bi ñu gën a taxaw ci daara ji. waaw waaw loolu tamit dañu am solo trop. ndax wax dëgg yàlla départ bi ëppoon na fii. nit ñi xam nga souvent nag Sénégal moom lu bees moom dañ cee xaw a kii. waaye fi nekk nii dafa mel ni xaw naa wàcc tuuti. waaye même bu doon fukki nit tamit dañoo am pas-pas rek. mën naa dem. bi kon daal mooy indi fi sa njaboot weer wu dee sax nga dox bi la fa yow loolu daal moom lu rafet. koo xam ne dem nga ba indi si njaboot fu ci daal di ñu weer alxuraan kenn mënu koo fay. li ñu lay laaj bu néew bu bëri dañ si war a góorgóorlu bu weer dee bu tax xaalis am la koy laaj. loolu daal dana jàppale daal bu baax comme ni ko Oustaz waxee sànq. daara ji am nay frais. ndox nga fi courant nga fi. jàngalekat nga fi. ñi fiy liggéey nga fi. yooyu yëpp nag ay frais la yoo xam ne nii. ci daara ji la war a mën a jógee. bonne volonté buy jàpp tamit da si jàpp waaye daara ji seen bopp ci war a yoral seen bopp si daara ji. daara ji nag mooy ñi nga xam ne ñoo tege seen njaboot ñu fi jàng. ñu leen laaj wér dee ñu sant ak ñoom dañ koy joxe waaw. jërëjëf macha allah kon dañuy ñëw rek incha allah daara Oustaz Baba Ndiaye wala Adja Mati Mbaaxe Ndiaye te Oustaz Baba nekk ci bopp bi dañoo am programme bu ñu war a def incha allah mu di programme boo xam ne dañ koy def at mu nekk di conférence noonu dañuy ñëw jox Oustaz mu jàll ci ay yëgle woote ci bala ñuy tëj incha allah. alhamdulilah wasalaatu wasalaamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñu ngi nuyu suñuy bokk ñëpp bu ñu mën a ne Jolof ak di génn Jolof di leen yëgal suñu bés bi nga xam ne at bu ne ñu taxawal ko ñeel daara ji di daara Adja Mati Mbaaxe ren insha allahu jàpp nañ ko le 3 ci weeru mai di ci woo ñëpp nag di ci woo suñuy mbokk bu ñu limee dañuy jum ñu ci woo Linguère ak dëkk-dëkkaan yi wër Linguère yépp ñu ngi leen ci woo ci bés bu màgg boobu bés bu nga xam ne bés bu foor la ci ñun ñu ngi leen di woo pour nañu ñëw teewi bés bi ànd ci ak ñun insha allah wax nañ leen ko weeru bi di ñëw muy weeru mai ci ñetteelu fan ba ci lañ koy def insha allah waaw. yan kàddu nga doole Oustaz ci woote bi ak ci programme bi ni muy demee insha allah ci bis ba. waaw salaamaaleykum di woo mbokk yëpp rek. comme ni ñu ko doon faral di defee bésu alquran la bésu dajale ngir ay mbokk waaye bésu fësal lenn ci li nga xamante ne nii moom lañ doon jàng ci diina at bi yëpp ngir xale yi itam am bés bu firee ko ànd koog seeni waajur loolu nag dañ koy def annuellement cette fois-ci ñu ngi ko jàpp samedi le 3 mai ñu ci yàlla yóbboo ak jàmm ñu ci woo mbokk jullit yëpp ñu am ci nag ñaari parrain wala benn parrain ak benn marraine parrain bi di ku bëggoon alquran ku doon liggéey ngir alquran koo xamante ne ni dundam yëpp itam ci jàng ak ci jàngale la ko def bokk ci famille boo xam ni itam jàng ak jàngale lañu xam boo xam ni fu mu mosaana wax fu ne yàlla nee na yonent bi nee na moom lay ubbee waxam moom lay tëjee waxam
muy suñu maam Cheikh Sine fële ca Thiès bokk fii ci Ciineen waaye résidé Thiès yal na yàlla jéggal ko yal na yàlla yërëm ko suñu borom jël na ruux bu tedd boobu daaw ñu am yéene darajalee ko bés bi ngir ñaanalee ko yàlla yeesal yërmande ci koor keneen ki di soxna su yiw moom tamit di soxna su baax soxna soo xam ne ñu ko xam ñëpp xam nañ ko ci dimbale ak taxawu ay mbokkam taxawu jiriñ taxawu bàyyi may taxawu ay gàncax macha allahu taala muy soxna Mati Kan macha allah doonoon ku yàlla baaxaloon ku yàlla sellaloon moom tamit di suñu maam. waaw woote bi nag dañ ci jiital ñi nga xamante ne nii ñooy suñuy kilifa jiital ci monsieur le préfet ak monsieur le maire de la commune de Linguère muy Aliou Ndiaye ak mboolem ñi nga xamante ni ñooy conseil municipal bi waaye di ci woo IEF inspecteur Bari ak inspecteur Thiam mi nga xamante ni moo chargé wàllu arab fii ci njàngaleem Linguère li ko waral nag mooy daara jii di daara Aji Mati Mbaaxe Njaay dafa bokk ci benn daara bi nga xamante ne nii fii ci commune de Linguère yàlla dogal na ci mbaaxam projet boobu di PAPS di projet gouvernement bi ñu jël ko de ku ne xam na ni éducation compétence transfert la mais état moom moo ko moom kon lépp loo xamante ni dañ ko ciy def dañ ciy jiital suñu kilifa yooyu te suñu sañoon itam suñu bés boobu dinañ ci teewal ci ndax ni ñu koy defee ci école yi tubaab yi ak li nga xamante ni mooy école publique yi daara ji itam ci yooyu la bokk ndax ci seen kilifteef la nekk kon bés bi samedi lay doon le 3 mai bu ñu xëyee 9h ci la ñuy tàmbali fii lay doon insha allahu taala ci daara ju mag ci daara ji ci kër gu mag gi ci lañ fas yéene ko defee di ci woo imaam yi nga xamante ne ni ñoo ne ci koñ bi ak borom xam-xam yi nga xamante ni ñoo ne ci dëkk bi ak sëriñ daara yi nga xamante ni ñoo ne Linguère ak li wër Linguère lépp di woo village yi di woo dëkkandoor yi di woo waa Jàlluraay di ñaan ñoom tamit bu leen ci kenn jiitu ndax comme ñoom ñoo woote ñoom ñoo ci war a njëkk a ñëw loolu daal la amoon ci li ngay wax su fekkee am na ku suñu xel fatt rek ñu jéggal ñu ci ndax nit moo ma teew. asalaamaaleykum wa rahmatulah jërëjëf.